saxaar ni muy wiiri wiiri jaari jaari gis ngeen saxaar lu mu yéex a yéex nit ku ñuul bëgg na ko lenn ci saxaar ni muy gaaw a gaaw xelum ku koy dawal moo ko gën a gaaw saxaar ni muy wiiri wiiri jaari jaari gis ngeen saxaar ni muy yéex a yéex nit ku ñuul bëgg na ko lenn ci saxaar ni muy gaaw a gaaw xelum ku koy dawal moo ko gën a gaaw dañu jël autoraay bu bees bi jóge Ndakaaru jaar ci dëkk Maam Kumba Lambayo te rombaale alum kaañ ñu egg ci benn dëkk ñaari gaar jàll nuyu Maam Abdul Azizo ci kër Maam Dabaax ñu jóge ci Sky taxaw ca Njaareem ngir ñu mën a jàll fa ñuy tuubee ca Tuuba tàggute dugg ci autoraay bu bees bi egg Kaolack dem si yaare Baay Ñasoo ca Kaolack Ndangaan ca kër Yaay Mboose bu ñu jógee Cees mën nañu suñu neexi dem ci dëkk Maam Kumba Bangoo taxaw ca Ndar ca teraanga jë bu ñu topp suñu jikko ñun waa suñu gaal ba fu ñuy feese ñu fay jooyee koobo ndax ñoo moom suñu gaal ak suñu autoraay nañu moytu jikko ndax dana soppaleku jaan wëlbatiku mat baroomam moo ñu tukkee ko autoraay moo wóor feex te gaaw nañu fexe mooy ka Casamance ba ca Ziguinchor autoraay moo wóor feex te gaaw nañu fexe mooy ka Casamance ba ca Ziguinchor si bu ciiga bu coora ñun waa suñu gaal buñ topp suñu jikko te xam ne fu ñuy feese kenn du fa jooyee kooku te di tukkeeg saxaar autoraay moo